mbokk yi da ngay jëf ci ñuy teewlu programme Univers Jolof TV mbégte lu yaatu nag tey la ñu am dellu si ak yéen ci programme bi ak tey nag le spécial ak émission bu yees muy autour d'une table mu doon nag émission bu ñu daal di dugal ci programme Univers Jolof TV comme saa su nekk ñi ngeen koy teewloo mbégte nag la ñu am tey fas yéene ko door ak kenn ci gan rawatina ci wàllum donc doxalin ci administration muy Momar Ndiaye Mawo moom moo jiite commune bu Daara Jolof moom nag tey la ñu am mbégte lu yaatu ànd ak moom ci waxtaan bi xam naa ne laata ñuy commencé lii di jotaay bi dañ koy bàyyi mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu ci Univers Jolof TV mu nuyu ak ñoom laata ñu dugg ci biir waxtaan bi Momar Ndiaye Mawo ñu ngi lay nuyu. jërëjëf Maodo maa ngi lay nuyu di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di la dalal Univers TV UD TV bu Daara Jolof ba ngeen ko taxawalee defoon nañ ma interview ma ñaanal leen yàlla may leen dem ci li ngeen di yëngatu kon nag soo ma ñaanee ma defal la émission ci commune Daara dama lay sant di gërëm ba li ñu dugg ci waxtaan dama bëgg nuyu kilifa diine yi nekk ci Jolof yëpp particulièrement yi nekk commune de Daara su ma limee damay juum di nuyu kilifa aada yi di nuyu képp ku yeewoo fii ci commune Daara Jolof di beral nuyoo nag sama conseil municipal yi nga xam ne damay commencé sama premier adjoint ak sama deuxième adjoint ak képp kuy conseiller jigéen wala conseiller góor di ci teg ñi may liggéey ci mairie bi en commençant par le secrétaire municipal ak ñëpp ñu leen di jàppale ak les délégués de quartier ak les conseillers de quartier dox daal képp koo xam ne kii yaa ngi yeewoo ci Daara Jolof maa ngi lay nuyu di la sant di gërëm di ñaan yàlla émission bii ngay def pour seen télévision bi ñu mën ci wax du waa askan wi mën a dégg ñu mën ci leeral question yu bari yoo ñuy posé su ko defee ñëpp xam commune Daara ban ko jiitee ba tey fan la toll la leen ci liggéey ala ñu def kon nag Maodo maa ngi lay sant di la gërëm nga ànd ak sama doom di sama sët sax di ñaan yàlla émission bi yàlla may ñu mën ci wax lu nit mën a dégg. am na solo ci kàddu yi nga xam ne yëkkat nit muy xëy na saafante ak mbokk yu jullit yi mu doon nag lu am solo ci kàddu yi gàtt na waaye am na solo alors rapidement comme ni nga ko waxee léegi moom mooy ci commune bi tey loolu moo sabab waxtaan bi xam nga ginnaaw juróom ci ay at ba nga ko jiitee ba léegi ci atum 2014 nga wéy di jiite ba léegi ni municipalité bu Daara Jolof moo tax nag tey ñi daal di fas yéene nag tey waxtaan ak yow naam nag am na ci la jotaay émission nag yombul mais c'est une opportunité également à préciser cela xëy donc ci aussi possibilité bi ñu may occasion bi vraiment tey exprimer suñu antenne ngir xëy tamit gën a xamale askan wi ca dëgg-dëgg li ñu tegoon say loxo ba léegi fan la ci toll te effectivement loolu saa su nekk yaa ngi ko def alors monsieur le maire bi ci nag mujj laata xëy na ñuy ñëw ci li nga xam ne ci lañ jot a jàll ca li la dénkoo ci commune bu Daara Jolof démb gis nañu Daara ci atum 2020 bi nga xam ne ay fan yu néew moo ci des ngeen daal di voté seen budget ngir xëy na doxal lépp lu jëm ci wàllu donc l'exécution pour 2020 démb am na ci teewaay donc conseil municipal bi ci samedi ji jamono ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre alors mu doon nag loo xam tënk ngeen ko ci ay kayit ci ay xayma yoo xam nag loolu ngeen soxla ngir xëy na Daara Jolof mën a wéy ca kanam ak programme yoo xam ne ku nas nga ne alors est-ce que mën nañu xam donc bi le budget ci ban anam dañ ko tëgg waaye tamit ci yan ponk ngeen fas yéene dëxan li ci ëpp solo ci wàllum koppar bi ngeen donc di xam ne ci ni ay dotation yi war a ñëw ak loo xam ne xëy na jàpp ngeen ne war na mën a génn ci atum 2020 su ko defee lépp lu ñu ngeen amoon ci mébét ngeen daal di ko mën a exécuter ci atum 2020. jërëjëf Maodo di la santaat di la gërëm di wax ne démb dafay session conseil municipal boo xam ne moo gën a am importance ci daje yi ñuy def ci conseil municipal puisque mooy daje bi nga xam ne bii conseil yi dañuy ñëw maire jébbal leen li nga xam ne mooy budget at mii di ñëw Daara Jolof nag li ñu ciy leeral mooy depuis fukki at ci gannaaw dañuy def lu ñuy wax budget participatif muy budget bi ñuy def dañuy dem waxtaan ak waa askan bi bu njëkk juróom benn quartier la ñu amoon léegi ñu ngi ci fukki quartier bu nekk dama nañ fa benn délégué de quartier taxawal nañ fa benn conseil de quartier boo xam ne bii waa quartier bi ñoo daje tànn ñi leen doy ñu jiital leen su ñu def budget quartier bu nekk dañ fay def forum am na ay animateurs juróomi animateurs yu tànn yu dëkk ci dëkk bi ñii agent maire leen ñii ay jàngalekat leen mais dañu am xarañ puisque dañ leen yónni ñu def formation nu ñuy taxawalee budget dañuy dem quartier bu nekk ñu waxtaan ak waa quartier bi tënk ci kayit lan la waa quartier bi soxla su paree ñu def forum des conseils de quartier
su paree ñu def li nga xam bi yoon daf ko santaande muy le débat d'orientation budgétaire dañ ne budget mairie booy taxawal weer ci gannaaw war nga def réunion conseil yi ak ñiy liggéey ak mairie muy partenaires yi muy waa Sénélec waa SDE ak képp ko xam ni kii kuréel nga di yëngatu ci dëkk bi war nañ la woo nga fekk ko conseil yi ñëw agent yi ñëw délégué de quartier ñëw conseil de quartier ñëw képp kuy partenaire bu waa ARD bu Louga dañuy ñëw fekk ko ñuy waxtaan ñu ne kat at mii di ñëw lan lañ xalaat ni moom lañu war a defar budget commission des finances seen président tënk li nga xam bi mooy le kii synthèse forum de quartier conseil bu nekk joxe xalaatam partenaires yi liggéey ak mairie bi ñu laaj leen ku ci nekk la ngay yëngatu lan ban programme nga am ci commune Daara ci at mii di ñëw su paree loolu maire daf koy jël dem toog ak service technique mi nga xam bi secrétaire municipal moo koy jiite ak ses collaborateurs donc le bureau municipal ñu ne kat lii la ñu am ci ay xayma ñu xool budget bi ñu taxawaloon muy budget bi passé lan ci réaliser fan la toll ci loolu la ñuy sukkandiku xool li nga xam ni mooy recette yi ñu war a am ci at mii di ñëw ñu xayma ko xam ni lii la su paree nag ñu xool recette yooyu nun koy dépenser parce que budget commune contrairement budget état bala ngay taxawal dépense yi dana la demal xayma lan nga mën a am ci koppar ci at mii di ñëw su paree nag nga xool foo koy dugal donc loolu la ñu def yàlla def ñu présenter projet de budget bi Salif Ba di adjoint préfet ñëw fekke ko ñuy waxtaan ba d'accord ne budget bii ñu présenté conseil municipal bi mën na ko wote ñu wote ko à l'unanimité muy toll ci juróomi téeméeri millions donc loolu mooy budget bi nga xam bi mooy 2020 soo ko méngaleeg budget bi passé nag 2019 dañ gis ne yokk na fukki millions ak juróom-ñett wala juróom-ñeent presque yu manqué 100 000 francs donc loolu mooy budget 2020 boo xam bi war nañ ko mën a taxawal li ñu ciy leeral rek mooy Daara dafa bokk ci benn programme boo xam ne bii téeméeri commune ak ñaar fukk ak ñett ñoo ci bokk muy programme PACASEN def naan PACASEN képp kuy déglu rajo wala télévision xam nga mooy programme bi jàppale commune yi état beeg banque mondiale AFD di ko ci jàppale ñu war ko financer Daara war ci am at mu jot xaalis boo xam ne bii moom la ñu defee programme xëy na deen si dellu si waat léegi bañ koy démarré 2018 dañ noon at mu jot commune Daara am 80 millions mais gis nañ ne ci exécution bi am nay rëq-rëq parce que 2018 mujjul démarré moo tax soo gisee suñu compte administratif 2018 mu manqué 80 millions 2019 bi 19 millions lañ ñu wax ne moom la ñuy jox mais bañ demee di waxtaan ci programme bi dama noon parce que lu jar a leeral la dama ne woon ministère programme booy taxawal di defar budget te xamuloo ñaata ngay am ci at mi di ñëw dina jafe nga def prévision 2018 dañu woon 80 millions la ñu am gisuñu ko 2019 ñu di ko xaar ñu jox ñu 19 millions nan ñu wax ñaata la ñuy jox 2020 fari yàlla def na ministre Omar Gueye bi mu ñëwee léegi am na xarañ boo xam ne bii toog na waxtaanam ak ay services am bu bind nañu lettre nee na 2020 mën nañ bind suñu budget ñu dinañ jot juróom-benn fukki millions ak ñaar ak lu topp donc loolu moo tax suñu budget ren xaw a yokk tuuti foofu la 18 millions yi yokku di cëpp foofu la jóge voilà loolu jaroon leeral la. am na solo monsieur le maire ci donc xëy na leeral yi effectivement ci budget bi nga nekk démb ba tey alors est-ce que tey mën nañu jàpp ci plus de 500 millions 200 000 francs CFA yi ngeen tëgg ngir xëy na doxal programme ci atum 2020 est-ce que mën nañu xam ci yan fànn moo ci gën a ëpp solo ngir xëy na lépp bu yembee ngeen ko mën a dugal ngir dox ci taxaw ci jafe-jafe askan wi. waaw budget bi nag soo koy xayma di tànn di seet nun koy répartir li ñuy wax ñetti téeméeri millions ak ñeent fukk lépp ci fonctionnement la dinaa ci dellu si léegi soo bëggee ñu leeral li nekk ci ñetti téeméer ak juróom-benn fukki millions yeneen yi mooy investissement waaw 169 millions parce que 159 millions 500 mille la mais soo ko arrondir mu nekk 160 millions wala nekk 340 millions donc loolu mooy répartition bi muy recette de fonctionnement ak recette d'investissement soo demee nag ci dépenses yi noonu nga koy répartir 340 millions mooy dem fonctionnement 159 millions 500 dem ci investissement xaalis boobu fan lay jóge mi ngi jóge ci li am ci dëkk bi
muy juuti bu ñuy fay ci marché bi suba bu jot ak dimanche muy li ñuy jël ci daral bi muy impôt yi nga xam bi ñii dañ koy fay muy impôt foncier bâti wala muy li nga xam ne bii mooy patente bi li nga xam ne bii mooy lii gendarmerie taxe amende yooyu ñuy def dañ ñu ci fay publicité bii ñuy def ci dëkk bi képp ku def panneau publicitaire dañuy ñëw xayma xool ne lii nga war a fay ñu def ordre de service yónni PR su ko defee loolu la ñuy tënk dajale ko boole ci nag li nga xam ne bii mooy li ñu état di jox état dañuy jox fonds de dotation 40 millions par an jox ñu fonds de concours fukki millions ak ñaar ren biñ xoolee biñ ko gëstoo sax daara dem na ba ñaar fukki millions ak ñaar mu am ren beneen programme bu am importance boo xam bi dañ ci war a sant le président Macky Sall muy SEL muy la contribution économique locale ren lañ ko commencé mettre en application daara am ci fukki millions ak juróom-ñeent soo seetloo répartition 19 millions soo seetee répartition bi am ci département de Linguère daara moo raw moo ci am fukki millions ak juróom-ñeent commune bi ci topp fukki millions ak juróom-benn la am kon loolu day wane ne répartition bi ñuy def dañuy tenir compte ci importance commune bi tenir compte ci position géographique commune bi tenir compte ci population bi ni mu toll ak bëgg-bëgg askan bi kon nag loolu war nañ ci sant gërëm ci suñ président de la république muy loo xam ne lii ban dajeeg moom li 10 octobre dañ ñaan yàlla muy yokk comme commune gën a yokk ñu mën a def suñu budget donc loolu nag soo ko dajalee mooy li nga xam bi moom moo ñuy tax ñu am suñu budget dafa am loo xam ne war naa ko leeral daralu daara bi dañuy wax ne ay milliards lañ fiy génne mais commune daara gisu ko bokk na ci daara yi gën a rëy kam ci l'Afrique de l'Ouest déedéet moo gën a rëy mais xaalis ba fay génn ñay jaay nag ak ñiy jënd ñoo koy séddoo xam nga nag bu ñu jaay ba pare si bu la bëgg a leeral nag bu ñu jaay ba pare xam nga ñaata la ñuy fay téeméer juróomi téeméer 500 francs 500 francs waaw nag bu ñu jaay bu nekk 500 francs tuuti na soo ko xaymaa ñaata lu ñu am bi ñuy soo xoolee suñu tableau budget 2019 réalisation bi à début début novembre ñu ngi ci 27 millions suñ ko xaymaa ba xayma daral bi génnewul mairie bi lu ëpp 30 millions 30 millions mutul 10% suñu budget donc loolu laa war a leeral askan bi ñu xam ne loolu lu ñu war a xoolaat la maa ngi ciy waxtaan ak éleveurs yi. mais loolu est-ce que du problème mu recouvrement yi mooy arrivé wala. non non du recouvrement déedéet. les éleveurs. déedéet jur boo jaay déedéet jur boo jaay juróomi kii téeméer dërëm nga ci am 500 francs loolu moo tuuti. ci par exemple nag boo jaay 200000 wala. 200000 250000 5000. nga génne ci téeméer. téeméer dërëm ngay génne. loolu waxtaan naa ci éleveurs nee naa leen loolu lu ñu war a changer la lu ñu war a dépasser la. ñi ngi ciy waxtaan ma profité sant leen gërëm leen déggoon ngeen ne amoon na nday jafe-jafe ba ñu am ñaari magu daral am ñaari GIE ma ne leen concession mën naa leen ko delluwaat mais ak condition ñu xoolaat li ñuy fay mënoo jaay nag 250000 francs fay ci téeméer te ñuy wax sax ne ñëpp fayuñu juuti bi parce que léeg-léeg am na yoo xam ne dañuy naan duñ téye kayitu juuti mën naa fay mais du ma téye kayitu ko soo fay téyewul kayitu juuti xaalis bi duggul mairie bi loolu laa war a leeral ne 30 millions yi ñuy xaar ci daral bi mënul financer 10% budget commune bi donc li ci am importance muy loolu mooy li taxawal suñu budget kon nag di ñaan yàlla ñu waxtaan ak éleveurs yi bu juboo ñu xool ni ñuy liggéeyee suñ ko mënee yokk ñu yokk ko pour que ñëpp gis seen bopp commune daral bu mel nii su ko amee moom moo waroon ëpp lu muy indi xaalis ci dëkk bi. waaw peut-être xam naa ne waxtaan yu ñàkk loolu dinañ ko continuer avec les. incha allah dinañ ko continuer ñu ñëw ci investissement bi nga xam ne xëy na ci prévoir nga ci toll ci juróom comme ni nga ko waxee téeméeri million ak juróom-benn fukki manqué tuuti. donc ci wàllum toile yi ñu ngi koy xaar ci dëkk bi donc ay yoon. donc ci wàllum santé bi peut-être ci yenn njëy su amee ci marché bi peut-être ci yenn gox ci yenn béréb ci dëkk bi ngeen xëy na peut-être mën a fàggu ci loolu. alors est-ce que tamit ci côté boobu gis nañ ne peut-être li ngeen dëxañ ci budget bi Daara Djolof askan wi kon mën nañu xaar peut-être des changements pour les moments qui viendront ci budget bi nga xamante ni am lu ngeen ci prévoir su donc ci wàllum santé beeg ci yenn ci béréb yi donc lu jëm ci ay tale ki nga xamante am na lu ngeen ci programme ci année bii di ñëw. jërëjëf ci année bii di ñëw soo seetloo suñu budget dafa am loo xam ne budget commune Daara moo ko jël en charge muy téeméer millions yi ak juróom-benn fukk loolu fi muy dem mooy la ñuy def ci dëkk bi yokk éclairage public bi yokk ndox mi
fexe ba xam nga am na 11 bornes fontaines yu ñu taxawal am na soo xoolee dans le budget 27 millions nga xam ne mi mooy fay loolu danañ tabaxaat ay classes dinañ fexe ba dëkk bi salte na tracteur bi ñu amoon paan na prévoir nañ jënd tracteur bu bees ak ay bac liñ prévoir ci budget fukki millions la ak ñett xalaat nañ ne lépp lu ñuy def ci dëkk bi war nañ ko mën a yokk loo xam ne lii nit ñi den gis seen bopp donc loolu la ñu prévoir soo duggee mairie bi gis nga bâtiment bi ni mu mel xoolal sama bureau gis nga fële am na fissure mur bi mooy wàcc war nañ ko defaraat centre socio collectif bi war nañ ko defaraat mu nga xam bi nit ñi den ko mën a jël am nañ fi ñetti néeg mu chambre de passage xalaat nañ ne dëkk bi tàngoor xam ne bii soo ko climatiser ci lay mën a gën a rentable dinañ fexe ba aussi defaraat suñu stade fexe ba nga xam ne bii stade municipal puisque dañ ko war di entretenir di ko defar ba nga xam bi ku fa dugg xam ne dafa nekk ci équipement yëpp dañ ko war di entretenir suñu budget dañ ci war a def loo xam ne lii bâtiment boo tabax état daf nay recommander ngay prévoir pourcentage ci budget bii di ñëw noo ko entretenir fii war nañ fi tabax li ñuy wax fourrière war nañ si tabax li ñuy wax salle d'archive te yeneen investissement yi gën a am importance war a ñëw ci commune Daara jógul ci budget commune Daara bi ci njëkk mooy centre de formation professionnelle ministère chargé de la formation professionnelle moo ne dana defar benn centre fii ci département de Linguère Daara Jolof lañ ko bëgg a def nañ leen wutal suuf ñu def ko donc loolu xamaguma ñaata la centre bii doon mais financement la boo xam ne c'est extrêmement important pour 2020 bi ci topp am nañ hippodrome demoon naa seeti ministère des sports ànd ak le président du comité départemental des côtes hippiques sama rek Pape Ndiaye Mbaye Anta ministre de l'intérieur boo leen bi ñu demee dañuy waxtaan moom mu ne dinañu jàppale démb maam Bounama Sall député à l'Assemblée nationale moo ne interpellé na ministère des sports mu ne que hippodrome commune de Daara dinañ ko clôturer en 2020 loolu. mais nag askan wi bi ñu ko daree xaar aussi loolu. non bi ñu ko daree wax yàgg na. ba ñu ko daree wax yàgg na mais xam nga ne lu état di financer da ngay xaar ba état programmé ko génne financement bi def ko daaw lañ ko laa ko soog a annoncé parce que daaw laa ci amoon un engagement du ministère des sports mais ban koy def fekk na le budget 2019 ñu wote ko pare parce que bu ñu fàtte ne budget état mois de juin juillet lañ koy defar at mi passé budget 2020 bii ñuy wote décembre à l'Assemblée. juin juillet lañ ko def xam nga soo ko demee au mois de décembre le janvier nekk dama bëgg nga jël en charge donc mun na ko jël en charge 2019 kon 2020 rek la ko mënoon programme nan ñaan yàlla kay loolu ñu mën ko réaliser ba Daara Jolof am hippodrome foyer des jeunes Samba Ndiobène bi mu nekk DG say def noonu dina wut ay partenaires pour ñu xool nun koy réhabiliter dina ko relancer mu xool partenaires yooyu mu doon wax ak suñ ci mënee ñëw jàpp ko ñu réaliser ko li ñuy wax kii case foyer de la femme xam nga fi mu nekk. absolument dafa nekk dans un état boo xam ne bii dafa métti jigéen ñi seet si ma présidente bi Thiam Thioban ne ma kat maire bëggoon naa nga jàppale ñu nan dem waxtaan ak ministère bi nga xam ne moo yore affaire jigéen ñi ministère de la femme mu ñëw jàppale ñu réhabiliter la case foyer de la femme. dëkk bi ñuy def kii keroog tali maa ngi jégul tali Daara Linguère Daara Touba. Ageroute def nañu woon dinañ fi def 5 kilomètres 500 route goudronnée. ci dëkk bi malheureusement jotuñu réaliser lu may yoon bi traversé Daara Mbayeen ak 1 kilomètre 800 2 kilomètres bi nga xam mooy yoon bi jëm Mbalax te loolu sax man maa ko négocier ak ñi nga xam bii ñoo doon def tali muy Enan Chine ba ma leen di jox fu ñuy tabax seen base bi mooy bâtiment bu yooyu nekk boori marché aux poissons dama la noonu d'accord naa jox leen que mais li ko dalee ci route nationale bés marché aux poissons da ngeen koy goudronné ñu ne y' a pas de problème kooku mais dina la ko goudronné def naa loolu am na. loolu donc Ageroute moo ko prévoiroon. waaw mais loolu exécuté nañ ko. avec les Chinois. ñu waroon am 5 kilomètres 500 malheureusement defuñu ko. Promoville moo ko war a jël en charge. Ageroute c'était donc le problème blocage bi. non ci financement la xam nga financement yi su tardé xam nga yoonu Touba Daara tardé na ñaata tardé presque at. donc loolu moo taxoon circuit yi moo taxoon ñu mun ñu ko jël en charge ñu noonu léegi nan béyee ba suñu amee programme Louga Daara ñu dugal ko ci mais mieux ñun dañu saisir Promoville ñu yónnee fi seen technicien Cheikh Mbeng fii la dëkk di fa liggéey def na fi mission technique xool nañ fi ñuy tabax fa ñuy war a def tali yi ci dëkk ñi ngi ñaan yàlla ñu réaliser ñu tali yooyu bi ñëwee naa leen dem leen xool parce que fi ñu gën a am importance mooy les lycées ex-CM1
dem fa jafe na suuf si bari na fa nan xool nan la goudron bi jógee foofu ñëw ci route nationale mu gën a jege ak nan la goudron di mën a jóge foofu dugg ci biir dëkk bi pour que élèves yi jàngee ci lycée boobu mën a am accès ci lycée bi ñu xoolaat yeneen axe yoo xam ni ñoom suñu demee ba def seen programme gis nan la ñuy dugale 5 kilomètres 500 def nañ fi ñaari mission am na ñaari projet de plan yoo xam ni ñoom ñu ngi ciy waxtaan nen ñaan yàlla ñu réaliser ko en 2020 def naa loolu dina tax su amee wax naa keroog bërki dem Djibi Ndiaye directeur général ANER man leen tali yooyu nga xam ne Promoville bëgg na ko def kat su ma sañoon duñ fi def éclairage Senelec muy coûter cher éclairage solaire panneau solaire lañ fay def kon nag nañ prévoir ne suñu amaatee 5 kilomètres 500 ñu defal ñu fa ay panneau solaire dëkk bi gën a leer gën a yomb parce que du mairie mooy fay loolu. d'accord am na solo ci éclaircissement xam naa ne certainement dana ñëw ci biir émission bi jëm ci éclairage public bi nga wax bi peut-être xëy na ak 5 kilomètres yi nga xam xëy na dina dugg peut-être yenn ci pàcc ci biir dëkk alors ñu des léegi ci donc li nga xam ne moo ci budget bi am na lu ngeen prévoir am na quelques donc points yi nga xam ne xëy na fa ngeen fas yéene accentuer donc le programme de 2020 mais ci bu ñu desee ci wàllum adduction d'eau Daara Jolof ba léegi am na ci yenn gox yoo xamante ni ay jafe-jafe la ci ñoom pour ñu am ko naam peut-être am na jéego yoo xamante ni municipalité bi nga jiitee def nañ ko mais teewul ba léegi nag ndox mi adduction d'eau bi ça reste quelque part surtout ci quartier périphérique de la commune Daara bien vrai que am na quelques bornes de fontaine au nombre de 11 yu ñu fi annoncé foofu it vraiment yan peut-être précaution ngeen ci jël ngir xëy na ndox mi mu doon loo xamante ni ay lu ñu fàttaliku lay doon. mais loolu def naa ne wax naa ko ci émission yi ma di ci rajo Daara yi ba ñuy def suñu campagne ba ñu xaymaa bëgg-bëgg askan wi lan la ñu waxoon ndox bi ci topp électricité ñatteel bi dëkk bi salte nañ ko nettoyer. defe naa li ñu def ci ndox fii defe naa ne benn maire dafa parce que benn at 2016 nga def fi 14 kilomètres d'extension. n'empêche nag jafe-jafe ci wàllum ndox mi maa ngi ñëw rek xaar loolu laa lay expliquer ci wàllu programme ndox loolu leen ci yokk ñu ne loolu doyul bi ma ñëwee dama fekk benn programme boo xam bii dafa amoon 90 millions de demandes bu ñu exécuté wul mu dem waxtaan ak le ministre mu boole ñëw ak waa SONES ñëw exécuté ñu programme boobu def ñu des branchements sociaux. ñu yokk ci suñ programme sur fonds propres def extension bi tabax 11 bornes fontaines yoo xam ni dina démarrer léegi en 2020 day yokk nit ñi day yokk ndox mi xam nga ne amoon benn association les assoiffés de l'eau de Daara quartier environnant tey def naa ni kenn waxatul loolu dañuy wax kay nag mëtagul mais li koy complété am nañ programme SONES 2020 bu ñuy tabaxal benn forage bu bees kooku wax nañ ko dem suñ programme SONES moo koy tabax ñëw nañ ba localiser fu ñuy tabax forage dafa naan forage boobu su paree ndox mi dina gën a bari. extension bi dina ci ban jamono ngeen jàpp ne SONES dana ko door liggéey bi. jot nañ correspondance bi depuis daaw li ci des mooy extrait cadastre boo xam bi jox nañ instruction commission domaniale pour mu defal leen ku su paree defe naa ne soo interroger SONES suba wala gannaaw soo dina la mën a wax kañ lay démarrer mais xalaat nañ ne début 2020 bi mu démarrer. kooku loolu moo ci desoon extrait plan cadastral moo def pour ñu ñëw réaliser ko donc loolu c'est un programme acquis le financement est disponible loolu dina tax ndox mi yokk soo seetloo Daara am na temps da ngay jékki bi si ak ndox mi coupé loolu su amee coupure courant moo ko def te comme château d'eau bi dañ koy pomper su courant amatul pompe yi du mën a feesal réservoir moo tax quelquefois ñu arrêté distribution bi bàyyi ba château d'eau bi fees ñu soog koy pomper defe naa loolu waa SONES bi ñëwee xayma ko dañ ne il faut ñu tabax leen beneen forage sur le plan technique c'est fait le programme sera déroulé nañ ñaan yàlla ñu réaliser ko en 2020 su ko defee képp ku bëgg a ndox di nga ko am ñu ñaan yàlla ñu defaat extension du réseau d'adduction d'eau parce que budget bu ñu am yàlla def na commune Daara bokk nañ ci communes yi gën a rare au Sénégal boo xam ne bii lépp lu ñuy def ñun dañuy jël fonds propre dugal ci soog a seet ay partenaires yu ñu jàppale wala état bu ñu jàppale. alors ci adduction yi li ñuy def ba des naam nag yaa ngi ko peut-être quelques bornes de fontaine mais gis nañu yenn ci quartier yi gën a sori ci biir dëkk bi adduction yooyu peut-être yi fi jot yi ngeen fi jot a def ba léegi donc yeggu fa ñoom ñi ngi xaar peut-être bien vrai que am na ci quelques bornes de fontaine yoo annoncé est-ce que tamit yéen a ngi bàyyi xel dëkkuwaay yees yi nekk ci biir commune bi ñu xam donc lii di ndox surtout courant moom waxaale wuñ ko mais ndox dafa nekk loo xamante ni mënu ñàkk ci dundu aadama est-ce que ñoom it ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax baax monsieur le maire. mais loolu ñoo ngi leen bàyyi xel wax naa leen amul at mu ñu def programme te defuñu programme d'adduction d'eau xoolal tous les budgets de la commune Daara de 2015 ba léegi at mu jot ñu jël sur fonds propre dugal ci parce que ba ñuy def loolu
ba ñu ministre jàppale ñu am programme 45 millions dafa xooloon ne nun daara dañu jëloon déjà 10 millions sur fonds propres def adduction d'eau te mënoon loolu dañ koy métti at mu jot ñu def ko mu ne kon nag ba mu bindee lettre ministre bi nga xam ne mooy toppatoo loolu daf ne ko ci correspondance am commune daara kat prévoir nañ 10 à 20 millions pour def adduction d'eau kon nag commune bu jël initiative boobu commune bu jar a jàppale ñu ñëw régleel ñu toutes les demandes nee naa la 93 millions de demandes de branchement moo fi nekkoon loolu réalisé nañ kat ñi ko doon ñaan fayuñu loolu branchement social bi nga xam bi financement banque mondiale woon doon ko def ak SONES 25 000 francs ngay fay ñu branché la léegi extension réseau bi am na ku ñu bëri am na ndox ñi nga xam fii fi ñu dëkk fu bees la amagul ndox ñu ngi leen jël en compte chaque fois ñu am les moyens ñu def extension pour ñu am ndox moo tax ñu ne li gën a gaaw bala ñuy def branchement individuel nga indi leen borne fontaine mu gën leen jege ñu def ci fukki borne fontaine ak benn te boobu ban koy def dañu ñëw ànd ak SDE ak SONES ñu wër dëkk bi xool ne koñ bu nekk suñ fa defee lii dina tax mu yokk ndox mi dafa naa ne loolu kat ay jéego yoo xam ni dañ ci war a féliciter encourager maire yi ñu gën a ci dugal seen loxo pour que 2020 li ñu prévoir ñu exécuter ko su desee ñu xoolaat yan gox ñoo soxlaat ndox pour que budget 2021 aussi ñu dugal ko ci. ñu dugal alors ginnaaw secteur bu ndox mi peut-être geneen wàll gi ci électricité mu nekk nag aussi beneen secteur boo xamante ni Daara Djolof nekk na dëkk bu mag bëri na ñu ko fiy soxla. yenn gox yi ay jafe-jafe donc ñoom la ci dund ba léegi yëggul ci ñoom naam peut-être am na ci yenn programme yu jot a gis sax lu yàggul ak quelques cités yoo xamante ne installation bi donc am na fa donc ci wàllum lampadaires yi. alors donc éclairage public bi un problème la pour certaines populations de la commune ba léegi malgré peut-être bien vrai que y a quelques efforts yu ngeen def par rapport donc lampadaires yi nga xam donc l'État du Sénégal avec un donc de ces projets donc de l'ANER. dugg na fi éclairage public aussi est-ce que tamit nag bàyyi ngeen ci xel pour l'exécution de ce budget. bàyyi nañ ci xel bu bari soo seetloo nun 2019 am na programme 20 millions boo xam ne sur fonds propres am na boo xam bi PACASEN moo koy financé donc ki nga xam bi moom monsieur Seck bu Kébémer moo koy exécuté 2020 bii di am bala ñu ciy ñëw Sénélec dafiy réaliser un programme de 150 millions d'extension du réseau électrique donc loolu lu am importance yàlla def ANER dellu si indi ñu 300 lampadaires ñëpp xam na ne loolu doyul parce que 300 lampadaires si dëkk bi du doyul programme Sénélec bi yokku na mais il faut que ñu gën koo dolli dëkk kon ñi nga xam bi seen lampadaire amoon na fa te lakk démb joxe naa instruction pour que ñu wut ay lampe remplacer leen pour que dëkk bi gën a leer parce que soo xoolee am na lampe yu bëri yoo xam ni dafa lakk. mais am na ci yenn gox yoo xam ne ay lampe sax amu fa nag. monsieur non non loolu fii amul kay koñ yoo xamante ni. mënaguñu def Maodo mënaguñu def poto gox bu nekk ak buntu kër bu nekk mais chaque fois ñu am moyen bi wala état mën ñu jàppale ñu ngi koy dox di wax 2020 am na beneen programme Sénélec buy ñëw ñu ngi ciy discuter si fan yi xëy na dinañu notifier wax ñu ñaata la ñuy amaat en 2020 xam nga ku la jox 150 millions en 2019 dig la ne en 2020 dinaa ñëw jàppalewaat la dañu xam importance commune Daara xam demande population bi ne dañuy soxla ñu yokkaat électricité bi soxla ñu yokkaat ndox mi dafa naa ne loolu mooy mission maire Daara ak mission conseil municipal Daara ñu ngi ci def ay jéego kon nag di la sant di gërëm ne lii nga wax mooy bëgg askan wi te moo ñu tax a sonn ñu ngi ciy dox di ci wax képp kuy kilifa war ñu si jàppale dinañ la seeti nga jàppale pour que ñu mën a réaliser programme boobu pour que ku bëgg ndox am ko nu mu gën a yombe ku bëgg courant am ko soo bëggee branché sa kër def naa ne ñun bi ñuy soog a ñëw di toog dañu fekk le maire Pape Alioune Sarr ñu ngi koy sant di ko gërëm di suñu rek duñ xarat def fi benn extension 4 kilomètres de réseau taalu ko pendant 2 ans ñu ñëw yokk ci 2 kilomètres 500 tabax lu ñuy wax un transformateur parce que ba ñuy def loolu dañu dem waxtaan ak le ministre de l'énergie nga xam ne moo doon Aly Ngouille Ndiaye maa nekk am nañ extension mais mënu taaluñu ko mën na ma effectivement problème transformateur la Sénélec moo fa def transformateur mais soo mënee am des fonds propres nga jënd transformateur di nga ko mën a taal extension bi ñu ñëw taxawal suñu budget xool ne mën nañ fa génne fukki millions ak juróom-benn ñu jënd transformateur bi installé ko mooy sooy dem kii sorti donc lu dëmbalaxe am na benn poto bu am benn appareil ci kaw tuuti na de mais xam nga fukki millions ak juróom-benn lay jaar sur fonds propre ñu installé ko taal extension bi Pape Sarr defoon ci angle l'islam yokk ko biir ngën a neen ba mu àgg montagne def naan loolu ci commune Daara la keroog ban koy taal di ko inauguré
def naa boobu yaa ngi rajo Ferlo yéen ñëw couvrir que vraiment nit ñi rafetlu ko kon nag loolu nañ ñaan yàlla mu continuer tali yi ñu fiy def su paree ñu éclairer ko def naan day tax dëkk bi gën a leer gën a am sécurité. voilà ñi des ci peut-être loolu beneen programme la donc tali yi war a ñëwaguñu. gis nañ ci Daara Jolof ay installation donc lampadaire lu yàggul. lim nga nombre bi donc plus de. bien justement 300 lampadaires yoo xam ne samp na la mais gis nañ ne samp gi. askanu ñoom ci bëri nañ xëy na peut-être matt gi dañ ko wootee boor dan mooy donc problème bi certains quartiers gis nañ ne ñoom boolewul na ci mbir mi ndax peut-être mairie bi dafa am fu mu sukkandiku peut-être am des routes qui sont prioritaires ñu donc samp fa lamp yi ci des peut-être ñu séddale ko pour certains quartiers am na ñuy wéy ba léegi vraiment di jooy na ñoom da ngeen leen a beddi vraiment ci installation bi. mais loolu il faut ñu interpréter que noonu te il faut ñu nangu ko xam nga suñu la joxee 300 lampadaires ANER def fi ñëw def fi ñaari mission xool fan nañu war a def lamp yi bi ñu ñëwee priorité mooy tali yi ñu goudronné te amul lamp Senelec. les routes goudronnées. waaw soo seetloo yoon Daara Mbayeen yoon bi jëm de Mbëlëxe soo dugg entrée Nguette ba rond point bi ba centre de santé Elisabeth Diouf léegi def naan ku fay dox mel ne na bëccëg guddi ñu ne nañ xool ay mbedd 30 mètres yoo xam ne yii am na importance ñu installé fa lamp yi. séddale nag dinañ dem ba ci biir mu am ay rëq-rëq yoo xam ni il faut que ñu nangu ko. parce que sama benn kilifa wax na man defe naa ne suñuy séddale ay làmp bëgg mu cité tur xanaa naa ne sama buntu kër lay njëkk a séddale làmp. ma ne góor kat dafa naa ne yow xam nga ne lu ñuy séddale ci dëkk bi ka nekk fi yaa ci war a jiitu mais làmp yi defuñu ko pour dem rek kër ku bëgg rek ñu sampal la lampe sa buntu kër dañuy tànn ay mbedd ñi askan ci bëri na xëy na mbirum daal dafa mel ni mbirum par lañ ko def xëy na gis nañ d'après yenn lampe yi dañuy dem ci yenn koñ di ko fa samp am na gox yi gën a reculé ci biir commune bi ay lampe amu fa déedéet dañu tànn ay koñ def fa lampe yi 300 lampe yi nag nañ ñaan yàlla ëllëg si biir ANER yokku ko naa leen ku ci soxla lampe muy ci réseau Senelec wala ci lampadaires yi da ngay ñëw mairie nga explique sa bëgg-bëgg waa montagne saisir nañ ma ñaxtu waa angle l'islam c'est nañ bi di ñaxtu ñi yoon bi jëm lycée Daouda Sow jàngalekat yi woon nañ ma les directeurs d'école bëgg nañ ñoom aussi suñ sañoon ñu am lampe seen école seen cours pour que ëllëg si biir ñu mën a yokk loolu lépp dañ koy jël en compte xayma ko seet ak ANER nekk kat yónnee nga ñu 300 lampadaires ñu ngi lay sant di la gërëm di sant état bi ko def mais doyul daara dafay rëy ba nga xam ne bii mun na fi séddaleel 300 lampadaires te du am ñu mer du am ñu dul kontaan am ñu ci waroon am amuñu ci mais nañ xam ne li ñu jox moo doyul ñi ngi ñaan mu yokk puisque bind naa waxtaan naa ak Jibi Ndiaye ci ANER nekk kat suñ sañoon suñ mënee am benn dotation complémentaire en 2020 ñu am ko puisque lu mel ne garage ñëw nañ ma seet si suñ sañoon kat am ci lamp war nañ ci mën a am ma ne leen kooku mënoon am mais bi ñuy def xayma besoin yi soorali woon ay points yoo xam ne dañ ko waroon def tali yi lañ tànnoon mais suñ ko teeloon yëg ba la ñuy installé fenn lampe dem éclairer gare routière bi ba mu gën a mel ne yoo xam ne ku fay ñëw guddi ak heure boobu mën a ñëwee dina dem donc léegi loolu laa njëkk a jël en compte dans les besoins complémentaires nee naa le président Talla Diaw suñu amee dotation complémentaire lampadaire li ñuy njëkk a def mooy éclairer man nag su fekkee ne sax mënul nekk ñun dinañ jël suñu motukaay en relation avec la Senelec ñu ñëw xool nan la ñuy régler éclairage u gare routière ba mu gën a li parce que su ko suñu Jibi Ndiaye mën jox lampadaire yi ñu fa mën a def loolu nee naa que ci budget commune lañ koy régler avec waa Senelec ñu fexe ba gare routière bi am éclairage bi mu war a am ñu régler problème mu toilette dafa nekk su ko defee mu am sécurité ñëpp mën a liggéey nu mu gën a rafet. am na solo ci dañ ci des sax ba léegi ñàkkum peut-être ñenn ci askan wi ñàkkum peut-être lumière googu noonu peut-être problème d'insécurité bi nga ñàkk ewee ko léegi di ko ragal léeg-léeg muy am ci dëkk bi dafa am mais ci gën a wàllu aussi bokk na ci seen programme yi donc ci wàllum assainissement daara gis nañ ne xëy na vraiment xar kanam bi ci wàllum cat gi donc am na ñu bëri rafetlu nañ ko moo xam ngay dugg ci dëkk bi di ko génn ba ci biir dëkk bi donc am na ci benn secteur boo fa yeggee vraiment dafa nekk ci am bërit jaaduwul. Un travail a été enclenché par la mairie mais gis na ne ba léegi tey boo fa delloo comme si que mosuñu fa def dara alors ci wàllum assainissement aussi ban taxawaay la ci mairie bi jamono ji fas ngir xëy na peut-être mu doon loo xamante ni dana dimbali askan tuuti. jërëjëf Maodo posé une question boo xam bi moo gën a mu intéressé man en tant que maire de la commune de Daara
bi ma ñëwee yàlla nekk nag jafe-jafe monsieur le maire. ay jafe-jafe la mais bi ma ñëwee damay rappeler rek bi ma toogee dama dem saisir UCG ñëw fi def opération coup de poing def naan fekk na la fi fépp fu doon mbalit buñ jóg ci dëkk bi ñu nettoyé kay yóbbu ko fële carrière pousse saleté bi defar ay voies d'accès ci carrière yi ba nga xam bi saret yi jël mbalit yi suñ ñëwee dañ daa dugg ci biir tour mais soo seetloo dañuy dem ba nit ñi dañuy def fu leen neex la ñuy jur mbalit école boobu municipal dem na ba nekk un problème boo xam ne taalibe yi dañuy taal mbalit bi nga xam suñ ko taalee élèves yi dañ leen mujj libéré ñibbi seen kër li ñuy def nag dafa mel ne sabotage parce que sooy dugg daara nam salté dafa jaaduwul daaw jéeg directeur docteur Mbaye bu hôpital Elisabeth Diouf dafa ñëw ne ma monsieur le maire kat dama am inspection buy jóge Louga ñëw xool mais li nekk daara doy na waar suñu sañoon mbalit boobu nekk avant hôpital ñu gub ko man ak yow da nga wax loo xam ni dafa def parce que suba gannaaw suba UCG dafii ñëw ñu def benn programme préfet moo koy jiite Amadou Bamba Koné yàlla def na bala ñuy ñëw dina fekk mbalit bi nekkoon buntu hôpital ñu an ko def naa xam mu fekk nga démarrage boobu ba tey UCG ñëw na defaraat opération coup de poing boobu bind naa UCG nekk dañuy soxla ñu dimbali leen ci petit matériel dañuy dem ci benn programme zéro déchet bu président de la république santaane ñu fexe ba commune bu nekk ci Sénégal set ma nekk nag loolu bala muy mën a set il faut ngeen ñëw defaraat leen ñu opération coup de poing 2020 saleté bu nekk ci dëkk bi ñu dindi ko nettoyer ko xool nan la ñuy organiser carrière parce que en 2015 bi UCG ñëwee fi di ñu jàppale dañ ñoon dañuy accompagner pendant 2 ans ma leen damay yóbbu quartier yi juróom-benn yóbbu ko fukk mu ne dinañ dellu si quartier bu nekk ñu organiser la def un système de ramassage des ordures ba nga xam ne bii dëkk bi day daal di set mais malheureusement dëkk bi ñi fi dëkk xam nga dëkk soo fa dëkkee di fa liggéey muy suñu mbokku tailleur yi muy suñu commerçant yi muy ñu nekk ci marché bi ku ci nekk waroon nga am poubelle wala sac boo xam ne bii soo liggéeyee ba ngoon saleté bi nekk sa buntu boutique nga dajale ko def ci poubelle wala nga dajale ko def ci sac su ko defee ñii ñëw di jël def ay poubelle tamit nag loolu mënoon nekk soo xoolee suñu budget 2020 programme boobu baa ngi ci d'achat de poubelle pour que ñu régler problème dañ bëgg su ñëwee parce que ñaan nañ ko UCG xamaguñ ñaata poubelle la ñuy jox dinañ saisir ministère de l'environnement xamaguñ lu ñuy jox am na fonds propre lu ñoo xam ne ñun ñoo koy jënd am na partenaire yu ñu ciblé di waxtaan ak ñoom pour ñu dimbalañ ci poubelle def naa ne su poubelle amee dina gën a yokk liggéey bi su ko defee mais xalaat naa ne képp ko xam ki da nga nekk si kër da nga war wut poubelle wala nga wut saak boo xam bi su saleté bi amee si kër da nga koy dajale def ko ci saak tekk ba nga xam bi kii jël mbalit bi su ñëwee mën ko jël yóbbu ko mais li ñuy def fii ci marché bi def naa ne loolu sabotage lay dóor nañ ko waxante nag di waxante dëgg marché central Daara soo jógee fii yoon bi jógee maire yi jëm fële ci buntu entrée principale marché foofu li ñu jug mbalit bi dañ leen waxoon amuñ fu ñu ko def indi non attends xaaral ma ñëw amuñ fu ñu ko def am na fu ñu ko def parce que nag mbalit tu def ko ci saaku teg ko parce que suñ ko defoon saaku teg à côté du jafe mais dañu gis te waa PAM wax nañ ma ko waa PAM tous les lundis dañuy wër marché bi lundi ak mardi bu mercredi seen programme mooy lépp lu wër marché bi ñu nettoyé ko 11h au plus tard dina fekk ñu ramasser saleté bu fa nekk yëpp mais à midi nga ñëw fekk ñu jël fa suuf ñu jël fa saleté kooku nan leen koy ramasser waat c'est un travail boo xam bi ku ci nekk yaa ci war a boole sa bopp ku ci nekk dañ ci war a jàpp ñi am boutique di ay tailleur ku ci nekk war nga am poubelle wala nga am sac boo xam bi soo liggéeyee ba pare su ngoonee nga dëkk def ko ci sac ñëw jël sac bi yóbbu moo gën a yomb nga ñëw di bale am mbeddi daara yëpp te PAM ñeent fukki nit dafay liggéey mairie daara moo leen dafay lim ñuy coûter c'est 1 million par mois naa leen si fan yii di ñëw dina leen woo ñu def évaluation xool nan la ñuy liggéeyee yan moyen la ñu mën a am nan la ñu fexe ba tracteur bi ñu bëgg teel a ñëw ñu am ay bac ñi ngi xool su fekkee mën nañ wut ay oto yu ndaw ñu jàppale ñu pour que ñu gën a nettoyer dëkk bi saleté yi am ci li wër ci marché bi ak quelques dépôts yoo xam ne jege na. ñu nettoyer ko def naa loolu c'est une priorité. yàlla dafa def commune Daara bokk ci programme bu ñuy wax le réseau des villes vertes et écologiques du Sénégal kon nag nun suñu bokkee ci réseau boobu. dañuy war a bokk na ci dëkk yi vraiment yoo xam ne cet gi ça reste jusqu'à maintenant. donc non moo tax ñu bokk ci réseau bi. moo tax ñu bokk ci fukki communes yi ñu tànn au Sénégal xam nga yëngu ko JGI. absolument Institut pour la croissance verte
Institut mondial pour la croissance verte c'est un programme boo xam ne fukki commune lañu tànn au Sénégal fukki commune yooyu Daara da cee bokk kon nag nan ko santé maire Daara mais suñ demee ci juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaari commune ñu ne dañ ciy tànn fukki commune jàppale leen programme boobu ñu boole ci Daara. d'accord daaw soo xoolee télévision invité nañu hôtel King Fahd ñu dem ñu def présentation bi ñooñu dinañ ñëw Daara en janvier def forum boobu li ñu bëgg mooy dañuy waxtaan ak waa askan na leen su ngeen bëgg seen dëkk set seen bëgg nekk une ville verte et écologique. absolument nii la war a taxawee nii ngeen war a defee ñoo ñuy jàppale ci ñu wut ay partenaires ñu ñëw xoolal nan la ñuy taxawee bu suñu dëkk occupation bi ñu mën ko gérer suñ paree def reboisement ñu xool nan ni koy defee ñu war a fexe bu dëkk nit bi gën a set dëkk bi Daara su ma sañoon mooy dëkk bi gën a set ci Sénégal mais il faut que population bi jàppale dugal seen loxo ASC nee naa leen mënuñu at mu jot ñu subventionné leen parce que dañuy football ñoom it ku ci nekk parce que soo xoolee quartier bu ci nekk ASC nga fa am nañu ci def liggéey bu rafet boo xam bi waa Anglisam ñu ngi koy def waa Ngom ñu ngi koy def nañu organiser di nettoyer seen quartier yi état bi dem na samedi bu jot dañuy def programme national de journée ville propre nee naa keroog ci suñu conseil municipal bi ak ñi ma doon waxtaan ak Daara comme duñu am dimanche muy suñu marché hebdomadaire nañu tànn altine weer bu jot ñu xool nu ñuy def opération set setal ci dëkk bi ci fan yii di ñëw dinañ woo waa marché bi dinañ woo les délégués de quartier les conseils de quartier les ASC les groupements de femmes képp kuy organisation ñu xool nan la ñuy mën a waxtaane ba suñu dëkk bi gën a set dafa loolu du réewlu maire rek képp ku dëkk ci Daara di fi yeewoo wala di fi yenn wala di fi ñëw samedi ak dimanche di saltel dëkk parce que wax nañ ko démb en conseil municipal place publique bi ñuy jóg xaal bi ak ngooñ bi ak yu bari nga xam ni ñi dañuy ñëw jaay suñ paree dem du nettoyer fi ñu nekkoon bay salte bi da ngay xool nawet bi su mango amee dëkk bi ni muy mel soo fa ñëwee lundi matin dafa yéemu kooku nag war nañ ci jël ay motukaay waxtaan ak waa service d'hygiène ba nga xam bi lépp lu ñu bëgg ci dëkk bi li ñuy jàppale ñu ci wàllu assainissement bi ngay wax yàlla dafa def man dama nekkoon PCA ONAS juróomi at ak genn wàll ñu def programme d'assainissement des villes dans le département Linguère ñu tànn Daara ak Linguère ñee noonu fi plusieurs fois mission bi mujj a ñëw seen cabinet CGI moo fi ñëw ànd ak commission domaniale ñu xool lan la Daara war a am ci programme assainissement eau usée eau pluviale cité nañ fi ñu war a tabax les stations boo war a xaar suñ demee waxtaan ak ONAS càmbar ko ba d'accord ci ñëw nañ ko lii dañu war a déroul kooku programme boo xam bi dama ciy sant état du Sénégal le gouvernement du Sénégal le président de la République sant nag waa ONAS ñi ma doon liggéey ba jóge fa ñiy def programme boole ci Daara Jolof parce que Daara mënul ci bañ a bokk parce que capitale départementale yi la ñu tànnoon mais comme man dama nekkoon seen président lu toll ci juróomi at ak genn wàll ñu nekkoon nag Daara su fa Mamadou Ndiaye nekkee maire war nañ ko mën a jàppale ci programme assainissement kooku ay millions yu bari la nañ ñaan yàlla ñu réaliser ko ak jàmm mais bala ñuy def loolu il y a beaucoup de programmes aussi prévus pour l'assainissement surtout donc est-ce que loolu tamit nag da nga ci gën a vraiment topp ci ngir xëy na mu nekk noo xam du doon ay wax kese mais donc askanu Daara dañ ci teg seen gët dañ ci def erreur de communication parce que bi ñu dama waxoon Lamine Ndiaye bokk commission domaniale ak le secrétaire municipal ak l'agent bi doon accompagner ñii suñ fi ñëw tey da ngeen di woo journaliste ñu accompagner leen ñu xam ban liggéey dañ fi def ñu rendre compte parce que loolu du ñoom ñoo fi njëkk a ñëw nañ fi def réunion technique avec la mairie les techniciens de l'ONAS te lu si nañ xool fan site lañ koy def confier maintenant cabinet bi mujj ñëw xam nga lan lay def mooy defar le dossier d'appel d'offres pour le lancement du programme d'urbanisme d'assainissement de la commune de Daara à partir de 2020 donc dossier d'appel d'offres la ñooñu di confectionner pour que ñu xool nan la ñuy taxawale programme d'assainissement boobu dans la commune Daara kon nag loolu nañ ci sant suñu maire sant suñu partenaires yi ñu jàppale te ñaan yàlla ñu réaliser ko dans de bonnes conditions. am na solo xam naa ñu xëy na xuus ci waxtaan bi ak monsieur le maire ci beneen secteur donc éducation ñu jukki ci rek peut-être benn ponk waa donc deux
doon na loo xam c'est vrai que teguñ ko peut-être ci loxo yi mairie xëy na doo ko mu koy doxal mais comme bu ñu ko waxee njàng ak njàngale commune bi nga jiitee donc ñu am fa école cycle moyen secondaire mais gis nañ ne donc ci wàllum préscolaire bi rawatina jafe-jafe lañ fi nemmeeku surtout ak benn donc école préscolaire boo xamante ni jamono ji dafa rek tëj ay buntam donc pour la nekk 2019 2020 jàng amu fa ak njàngale ndaxte xale yi donc dafa am fu leen dugal beneen aussi gis nañ ko ci àngal islam ak préscolaire ba fa nekk ba léegi nii te ay jafe-jafe lam ci ay kër lañu nekk ngir xëy na amal njàng ak njàngale peut-être loolu boo ko yëgul du ñàkk peut-être sa conseil municipal wax nañ la ko. mais loolu yëg naa ko doon ngeen ci taxaw. non dama la wax ne daara amul dara luñ fii def loo xam ne yëguma ko école maternelle ban koy tabax informe wu ñu maire laaj ñu autorisation conseil municipal dañuy yeewu taxawal seen école maternelle ab kër ñu def ko école. yéen yëgu leen tinu leen. yëguñu tinuñ mais luñ fiy def nag suñ ci waree jàpp den ci jàpp suñ demee ba ki borom kër gi nangu ko. lañ soog a ñëw ci mairie nun ko dañu abaloon kër nangu loon ko dañu seet fu ñu leen dugal parce que ñun jëluñu location. di fay kër ga fooy ñu ndox fooy ñu électricité ban koy def tàgguwoon ñu donc su demee ba jafe-jafe am ci ki nag dañuy ñëw wax ñu ko luñ ci mën a def ñu jàppale leen ci. école maternelle yi dañu am ay jafe-jafe yoo xam ni programme fonds de dotation bi ñuy jëlee état école primaire yi leen ko jagaleel daaw wax naa en conseil municipal ma nekk école maternelle yi ci dëkk bi la ñu dëkk di ay xale lii nga xam ne mooy fonds de dotation même su leen di bëloon nañ leen programmer à partir de 2019 ñu jàpp leen ren am na lu ñu prévoir ñëwagul mais je pense que dinañ ko exécuter rapidement 2020 li ñuy am ci fonds de dotation dañ ci génne loo xam ni dañuy jàppale école maternelle parce que dama ne leen ci la ñuy bokk te am ay jafe-jafe war nañ def surtout nag école Serigne Diouf bi nga xam ni mairie moo ko taxaw sur fonds propres mu nekk la première école maternelle de la région war nañ ci mën a jàpp seen toilette yàqu na jël nañ engagement pour jàpp leen pour ñu réaliser ko defe naa loolu engagement bu ñu jël ñii nga xam ne am nañ ay jafe-jafe aussi ñi xool nañ leen di jàppale mais nee naa leen suñuy créer école duñu consulté mais duñu relation naa ne loolu sax mën na jàpp na xëy peut-être moo tax ngeen téye seen bopp ci léeg-léeg non nu ñu téye seen bopp parce que commune Daara lépp luñ nekk dama ne commune Daara ñoo njaboote ñëpp ku ci am jafe-jafe da nga ñëw wax que ñu xool lu ñu ci mën def suñu jàppale leen parce que loolu mooy suñu rôle ñi ngi xool fële montagne su fekkee ne am na espace bu mën a tabax école maternelle ñu wut ñu tabax ko suñ mënee wut kër gu leen jàppale aussi ban am ko ñu def ko parce que ñu toog bañ a jàng aussi du suñu intérêt parce que suñuy ñoo leen jur kooku nag ñi ngi ci yàlla ñu yàlla may ñu am moyen leen jàppale am na solo Momar Ndiaye Mawo ci waxtaan bi xam naa ne rek dañuy jukki ponk ñu des ci émission bi ngir xëy na laata ñuy yëkkati jotaay bi ginnaaw éclairage public wàllum ndox wax nañ fi éducation donc ñu wax beneen mbir muy donc la question foncière de la commune dëkk bi nekk na dëkk bu mag nekk na dëkk bu màgg mais gis na donc des grandes habitations mu ngi fii am léeg-léeg donc wàllum suuf ci kër wàllum kër yu jaxasoo xëy na peut-être loolu lan moo koy faral di waral léeg-léeg suuf ñi ko fiy gis ci dëkk bi diwoo ko moom diw moom ko conseil municipal donc moo ko mayu ko donc ñu jox si benn exemple parcelle bi jàkkaarloo ko gendarmerie bu Daara coow li fi jiboon ba liggéey bi donc arrêté na donc ba léegi déggu ci maire bu commune Daara Momar Ndiaye Mawo mu yëkkati ci ay kàddu ak yére donc ay bâtiment immeuble ñu ngi koy taxaw ci dëkk bi ndax ñoom it ña ngi sàmm ak li yoon donc wax ci wàllum tabax ci réew ngir xam ne dëkk ba nga koy tabax mën ci am dara ba léegi donc déggul donc monsieur le maire ci mbir moomu. lan la ci ci peut-être ñu wax donc c'est sur la question foncière bi jàkkaarloo yow yaa déggul dossier Omar Ndiaye bi maa ñëw woo tous les journalistes ak télévision TFM ñëw filmer ko fi ma wax leen li ci nekk ci dossier bi ak li ci am ñu génne que dans le journal de 20h à la TFM tous les journalistes de la commune yëpp te dee nekkuloo fi liggéey ba dama laaj seen defoon naa ko rek loolu laa lay expliqué waaw xaaral bàyyi ma expliqué yow ko da nga posé question bàyyi jox la réponse yi sauf si tàngu aali saarax leen ko joxe ñu jox ko nit mu dem wut titre foncier jaay ko jamono jooju conseil jaay ko Omar Ndiaye municipal ngoon ci bien sûr j'étais là fi laa fekkee jour ban ciy waxtaan di ko jox Mamadou Ndiaye fekk naa ko PV baa ngi fii lan fa wax ak li am lépp ngi fi loolu ñu nëb amu ci suñu demee nag ba jamono am ku nekk di wax loo xam ni li ngay wax maîtriser woo ko lu neex ngay wax kon loolu beneen problème Omar Ndiaye dañ ko jaay benn titre foncier mu war ko tabax wax ja fa nekk li ñuy expliquer dafa yenwul maanaam puisque problème place capitaine Abdoulaye Ngom la ñuy wax xam nga fan mooy place capitaine Abdoulaye fi ñu bëggoon def
place capitaine Ablaye Ngom mooy fii ñu tabax le centre socio collectif. fi mu nekk. waaw mu ngi ko bëggoon def. foofu lañ waxoon ne tàngu Ali Sarr dañu bëgg a def place capitaine Ablaye Ngom. jotuñu jox délibération bi. jotuñu ko installé benn panneau. donc loolu mosul am ba ADM ñëw waxtaan ak waa commune Daara tàngu Pape Sarr ne dañu soxla fu ñu tabax centre socio collectif espace bi c'était disponible ñu tabax fi un centre socio collectif. fay Omar Ndiaye di tabax ñu ne nag foofu la ñu waroon def place capitaine Ablaye Ngom ma leen kooku même su waree am dem leen ngeen posé ko au niveau de l'État c'est l'État qui a pris un décret. c'est le président de la République Ablaye Wade moo jël décret ñu defal ko bàyyi defal ko titre foncier kooku jël titre foncier jaay ko ki moom titre foncier moom suuf soosu man la ma ci waroon wax. à l'époque ñu ci bëri donc dafa ndànk rek bàyyi moo terminé soo expliqué donc doo mu dog lañ ci waroon expliqué la ci maire def ak li ñu fekkee lépp expliqué naa ko film bi c'est disponible mën naa la ko jox suñ ko doon expliqué fi tey benn émission doyul ay waxtu mooy doy mais li ñu ciy tënk mooy tàngu Ali Sarr lañ ko joxee kan ko jox état moo ko defal kay jox ko décret mu am titre foncier mu jaay ko Amane Ndiaye kon Amane Ndiaye moom titre foncier nag soo ko moomee keneen amu ci dogal wax li ci des état mooy gérer suuf si ñun moomuñu suuf si dañ ñoo dénk loo ko ci neex mooy am su ne Amane Ndiaye commencé ngeen sa liggéey arrêté ba état bi statué sur la question dafa arrêté xaar ba état jël dogal ëllëg si biir li mu ci mën a wax daal mooy man joxuma suuf jëluma décision jaayuma suuf si am problème am ci am suuf nag fii ci dëkk bi lépp dama ko fee fekk lépp mu fekke ko man maa ngi conseil municipal depuis 91 kon dama leen wax ne xaw ma lépp de mais fekk naa lépp kon soo nekkee conseil municipal Daara depuis 91 ba léegi tey nga nekk maire amul problème bu fi nekk dama ne problème suuf bu fi am nañu toog ñu waxtaan ñu xool ku ci am dëkk ñu jox la dëkk yàlla dafa def ministère de la justice bi ñu bëggee maison de la justice dañuy ñëw saisir ma am secrétaire municipal mu ne ma kat monsieur le maire su ma sant danga may ma dëkk melax ma ne kon baax na ñu jëloon foyer jël délibération ne dañ koy def maison de la justice ma dem visiter foyer gis ne foofu mënul abriter maison de la justice ma ne kon ministère de la justice naa leen jox foyer le domicile du secrétaire municipal ñu def ko maison de la justice kooku ñun ñoo leen ko jox bâtiment bi suñu bâtiment la ndox mi ñoo koy fay courant bi ñoo koy fay personne ba fay liggéey ñoo leen di fay am na solo donc loolu dafay kuréel boo xam ne bii dañ képp ku am problème léegi ci contentieux ci dëkk bi muy suuf wala lu mu mën di nekk demal ngeen waxtaan au niveau du délégué de quartier su ngeen jubóowul ngeen dem maison de la justice ngeen waxtaan ci avec le concours de la mairie bi leen di jàppale pour trouver des contentieux soo seetloo conflit yu bari sur le domaine foncier bi aw foofu saafara nañ ko déggoo ci problème dama ne leen suuf jarul xuloo jarul xëccoo su amee benn collectif bu ci di Daara ñoom nee nañu béréb bi ñu jox bi ñu joxoon donc fa Abdoulaye Ngom waruñ ci non joxuñu kenn joxewul déedéet non collectif bi ba léegi kenn joxewul ma ne joxoon suuf pour capitaine Abdoulaye Ngom ça c'est un faux problème donc ñoom am nga kay loolu nan la indi défendre ba def fi donc non mais def nañ point de presse soo gisee tontuwuma ci dama ne sooy def point de presse te wax loo xam ni est-ce que war na la kayit bu ñu wax ne fii mooy place capitaine Ablaye Ngom est-ce que am na délibération. mais ñoom dikk nañ def seen donc des. non attends dama lay laaj déclaration. yomb na man su ma neexee jël télévision wax ci lu ma neex mais li ngay wax da nga koy sukkandiku ci ay preuves. ñun dañoo gis boobu léegi liggéey ba dafa tegu waaw mais kooku demal nga laaj ko non dama lay wax. loolu du sama problème. problème mu ka fay tabax la ak état. puisque man joxewuma ko tabaxuma fa donc li ñuy ñaan mooy opérateur économique soo amee ay kayit yu valable di tabax puisque tey ma leeral lenn autorisation de construire ñu bari ñu wax maire moo def autorisation de construire du maire moo koy defar du moo koy autoriser urbanisme mooy defar dossier d'autorisation de construire xool tous les services compétents muy domaine di protection civile di cadastre yi ci bokk ñooy ku ci nekk da nga ciy joxe un avis technique si dossier bi ñëwee mu yóbbu ko préfet mu visé que ma delloo borom bâtiment bi noonu la demee Omar Ndiaye am autorisation de construire. loolu tax ku mën a tabax collectif bi moom xamuñ comme léegi collectif bi li ñuy wax. demal nga interroger leen suñ amee ay firnde yu wóor ñu génne ko man loolu laa ci mën a wax loolu dama noonu sax dootuma ci def débat. parce que man
ba ma ci waree wax naa ci parce que lu xew ci dëkk damay wax génn ay titres ci booba sax la soog nit ñi soog a xam ne am na décret président de la république dégg naa ku ne c'est un décret qui n'est pas valable président de la république mën na signer décret nga ne décret bi valable c'est un faux document kooku xamul ne mën nañ tëj ci kaso bi parce que li mu wax dafa rëy kilifa dañ koy jox cër man je suis là je représente le gouvernement du Sénégal mairie Daara sama indemnité bi may jot weer wu jot commune Daara fayu ko c'est l'état du Sénégal qui me prend en charge il faut que aussi ñu xam ko parce que ñu bari ñu ngi nekk ci dëkk bi defe ne indemnité bi maire di jot weer wu dee commune Daara nga fay commune Daara fayu état mu ma fi donc lépp loo xam ni décision bu gouvernement jël ci Sénégal moi je suis chargé de l'application donc moi je suis un ancien agent non fonctionnaire de l'État ba retraité donc lu may def ci yoon laa koy teg du ma wax lu ma xamul du ma sosal nit lu may wax dama koy teg ci firnde kon nag képp kuy wax ñoo ñuy wax déclaration yomb na mais déclaration soo koy def yéen ñii journaliste da ngeen di war laaj ñooñu li ñuy wax fan lañ koy soxal fu ñu ko teg décret yi muy wax soo ñëwee suba ma génne photocopie jox la nga jël nga xam ne lii am na président de la république kenn du ko duudal kenn du ko sosal te def naa loolu rafet du ab cër. d'accord am na solo ci précision yooyu donc après xam naa ni waxtaan bi li ci des bariwul ñuy wax rek beneen secteur boo xam ne mën nga ko lool xam nga ko lool donc muy sport daal nag mu bokk ci dëkk yi nga xam ne donc sport bi vraiment am na fi doole lool yow aussi donc nga mos a bokk ci kilifa yi nga xamante ni ci fédération donc sénégalaise de football. Daara aussi bari na ay ASC am na donc une très grande ASC donc mu ASC Daara en plus ay compétition nationale yoo xam ne donc dem na fi représenté fa fi nga xam ne moom mooy Jolof alors bu ñu desee ci biir commune laata ñu ci ASC bi nga xam ne xëy na peut-être xam nga ci lu ci bëri ci ASC nekk ci biir dëkk bi ñoom dañuy gis ne léeg-léeg ay jafe-jafe la ñuy xaw a jànkonte wax nga ko sànq ne ñoom da leen di war a soxla ci assainissement bi mais ñoom it gis na ne mairie bi lu toll ci ñaar ci ay at mu ngi nii ñoom dañuy daw ci ay gis wàllum subvention jotuñ ci dañuy taaba rek nga xëy na peut-être mën a doxal seen activité. Alors peut-être foofu le maire directement il est interpellé sur la question. Non, le maire est interpellé sur la question parce que man maay joxe subvention yi. Je suis un sportif ne man passion mooy sport mooy sama passion football particulièrement dem na sax bu ñu bari dafa ne man amoon métier football mooy sama métier te moi je suis économiste de formation. Alors li ci am importance mooy daaw jox naa leen subvention en début d'année jox mu leen fi 3,5 millions. li ñu organiser mooy la coupe du maire la coupe du maire c'est une compétition que moi j'organise sur les fonds du conseil municipal su fekkee xaalis am nañu organise coupe du maire su xaalis amul mun ma organise coupe du maire man defuma ay manifestation pour ñu gis ma wala pour faire de la politique dama koy def pour jàppale askan bi si j'ai les moyens d'organiser la coupe du maire damay organiser la coupe du maire su ma amul les moyens je n'organise pas la coupe du maire. donc kon ba léegi moyen moo tax ba léegi coupe du maire bi. déedéet puisque dama am ay priorité priorité bi du subvention subvention de droit du obligation day disponibilité bu am ñu dimbale nit ñi dama lay wax naa profiter sax pour régler problème étudiants yi yu doon génne élèves yi fii pour ñu jàng loolu man maa ko inscrire sama budget conseil municipal bi voté ko kon kay kooku ku ko def la bëgg na la jàppale xaalis boobu disponible na tey ñoom ñooy xaar léegi nun koy répartir par université te dégg nga li coow leen fi coow wax nañ ci rajo bi tontu naa ci keroog ba expliquer na leen ki lay dimbalee dafa décision engagement bi dafa décision bi yónnee engagement bi PR nga xam ne fay rek moo ci des kon kay jaratul xuloo jaratul xeex jarul marche xaalis bi tey disponible na muy 3,5 millions. léegi nañ ñaan yàlla aussi déwén ñu amaat xaalis jàppale leen su ko defee at mu jot def ASC Daara yi amul at bu leen subventionné wul daaw même suñu organisé coupe du maire jox naa leen subvention ASC bu nekk subventionné les 2 zones donc loolu mooy sama rôle maa ngi koy def. mais ASC ñoom ñoo pare nañ pour organiser la coupe du maire. waaw mais kooku man maay décider kuy organiser coupe du maire ñoom ñooy décider kuy organiser coupe du maire. c'est la coupe du maire c'est même pas la coupe du maire c'est la coupe du conseil municipal. kooku nag man maay wax mën naa ko organiser ak conditions yi ma koy organiser ak nan leen koy financer mais bala ma koy def il faut moo waxtaan ak PR ba xam ne j'ai les moyens de le faire. si j'ai les moyens de le faire je le fais pour aider les jeunes de ma commune te kooku dañ ñaan yàlla suñu PR defaree la situation ñu am les moyens pour le faire ma woo ñaari président de zone yi ñu waxtaan xool ni ñuy organiser la coupe du maire def naa ne loolu
du lu ñuy xuloo du lu ñuy xëccoo lu ñuy xeex puisque man sportif laa dama leen jàppale. ña fa nekk président de zone ak les présidents d'ASC. samay rek samay frère la. pour revenir sur l'ASC Daara. l'ASC Daara effectivement wax dañ fi lu bari. daaw dañ noonu kenn jàppalewul ASC Daara am ASC boo joxe 4,290,000. mais gis nañu ñu ne jàppalewul la ngeen prévoir c'était donc moins de 10 millions nga ne da nga. non dañuy gis ni je n'ai jamais dit. donc c'est à peine 4 millions. waxal lu am. j'ai jamais avancé un chiffre pour jox ko ASC Daara. subvention yi may joxe c'est en fonction des possibilités de la commune. subvention ASC Daara man maa ko jëlee 2 millions 3 millions yóbbu ko pour 12 millions. boobu c'était dans le conseil municipal président de la commission des finances nekk président ASC Daara parce que damay rappeler ne ASC Daara man maa ko créé dama ci récépissé bi nga xool ko sama tur moo ci nekk ba démb président ASC Daara Alioune Diop bi fal démb gis na nee na récépissé mu gisee tur moo ci nekk maa nekk ban créé ASC Daara en 96 man maa nekk le président maa ko jiitu jusqu'en 2001 mu béy kon ku jiite ASC juróom-benni at nekk dans le conseil municipal di def projet de budget bi di ñu commencé 3 millions lañ commencé subvention bi ñu demee L1 man maa proposé en conseil municipal ñu yóbbu subvention ASC Daara 12 millions. bu ñu fa jógee depuis bu ma nekkee au niveau du conseil municipal en tant que maire at mu jot ma subventionné leen subvention bi ñuy def mi ngi dépendre ci recette commune Daara ren lan la ñu prévoir en subvention. demal nga xool budget bi soo fi jógee na nga dem Mass Thiane jox la copie budget bi 8 millions de subventions lañ prévoir en 2020 pour les ASC pour toutes les ASC ASC commune bi la ASC Daara ci la bokk donc 8 millions léegi la ñuy joxe mi ngi dépendre ci possibilité financière commune Daara suñu amee xaalis suñu mën a joxe 3 millions joxe millions suñu mën a joxe 4 millions joxe 4 millions mais musuma leen wax ne dama leen jox 10 millions parce que gis naa ñu bind fenn ne mairie Daara mi ngi yore ASC Daara xaalis subvention de bor bu ñuy transférer d'une année à l'autre ren wax naa j'ai fait une déclaration publique naa ne soo dégloo presse bi ak rajo yi nee naa leen mairie Daara dina subventionner ASC Daara nga dégloo bu ma joxe montant subvention ba ñuy joxe mi ngi dépendre ci trésorerie Daara mi ngi dépendre ci li père mën a fay suñ ma yónnee seen dossier seen projet de budget ak lettre bi ma xool ak père lu ñu mën a fay ne leen mën naa leen jox 1 million mën naa leen jox 2 millions mën naa jox 3 millions ba sax maa ngi leen jàppale feneen fu bokkul ak ASC Daara parce que kuy def loolu bëgg na la jàppale Pape Aline Ndiaye maa ngi fi indi daaw mu may leen ñaata 1 million jox leen 3 jeux d'équipement ñaata paire de godage ñaata ballon mais kooku pour jàppale ASC bi la Pape Aline Ndiaye sama doom la Mor Ndiaye maa nekk kat ne Pape Aline suñ doom la papaam Daara dëkk yaayam Linguère nañ ñëw jàppale ASC Daara mu ñëw def loolu def naa ne soo gis xamu fekk nga cérémonie boobu la deet effectivement man maa ko présidé te maa ko doo wax ko moom xam na ku la defal loolu bëgg na la jàppale mais li may joxe en subvention mi ngi dépendre des recettes probable de la commune su amee ñu joxe nañ ñaan yàlla mu yokku d'accord mosuñu am contribution économique locale ren am na patente bi mosuñu am lu ëpp fukki millions ak ñaar tey ñu ngi ci fukki millions ak juróom-benn loolu c'est des recettes propres de la commune su amee ñu xool nu ñuy dimbale les ASC ñuy dimbale les acteurs culturels ñuy dimbale suñu école maternelle ak même les imams de la commune yi xam bi ñoo fi nekk nag loolu nag si l'argent est disponible dinaa ko su argent bi amul du ma ko def. d'accord ça je l'assume en tant que maire. très bien il faut que nit ñi xam ne loolu la subvention lu ñuy dimbale muy étudiants yi muy ASC yi muy képp kuy ñaan ndimbal ki lay dimbale na fekk mu am ko mën ko su ko defee mu yomb. mu nga jot donc leer na ko précision xam naa waxtu bi jeex na une question rek pour terminer donc muy les élections municipales yi nga xam donc initialement war na am ci 1er décembre mais gis nga ak donc li ci jot am. donc reporté ko xëy na donc bu amutoon amaan donc tey jii mën nañu wax ne peut-être Mawo Ndiaye a été donc reconduit wala xëy na peut-être une autre personne est placée donc à la tête donc alors est-ce que donc moom wax Ndiaye Mawo donc am na donc des ambitions quand même pour diriger encore donc la municipalité Daara
pour xëy na ñu tegaat ko ci deuxième mandat mu jiitaat commune bu Daara Djolof naam ci bu donc nee nañ xëy na peut-être moom politique bi est-ce que du ci renoncer dem ci yenn activité ñu ne non ba léegi donc jusqu'à maintenant le ministre donc Aly Ngouille bi mu ànd donc ci liggéey ci wàllum politique soxla na ko ci wetam ba léegi peut-être yow quelle est la réponse que vous allez apporter par rapport donc aux élections locales. waaw damay wax jërëjëf di la sant di la gërëm ne effectivement xalaatoon na ne au mois de décembre bii. dina fekk ñu renouveler conseil municipal. il faut war a nekk maire yàlla rek a xam. mais yàlla def nañu prolonger suñu mandat ba 2021 peut-être mars 2021. donc loolu am na. damay wax ne peut-être njigéen la ñu parce que suñ premier mandat bi ñu falee conseil municipal en 96 dañ ko yokkaatoon atek lu topp. mu dalaat ni bi mu nekkee maire. te man dafa am koo xam ne kii moo ma yar sur le plan politique. muy Ali Salah. waaw donc moomu dugal conseil municipal bi njëkk donc ñu di ko jàppale ba nga xam ne bii jóge na fi dafa na ma nag loo xam ne li jotagul. soo ci bëggee wax li nga ciy def ak li nga ci nar da ngay sonal sa bopp. d'accord nañ ñaan yàlla. yàlla may ñu àggale suñu mandat bi xamaguñu kañ lay jeex. nañ ñaan yàlla lépp loo xam ne bii waa commune bi amoon nañ yaakaar ci nun ba tànn ñu wala président de la république ak ñi muy liggéey ak am nañ yaakaar ak nun ba tànn ñu jiite liste bi ñu nekk maire conseil municipal fal nañu mandat bi lu ñu am nan ñu jàppale ñu mën ko réaliser ak nu mu gën a rafet bés bu waree jeex nag su boobaa soo ma woowee laaj ma wax la lan mooy sama position. d'accord su ko defee tey est-ce que mu gën a yomb mën nañ xam ne moom wax Ndiaye Maw moom pare na ngir xëy peut-être laajaat mairie municipalité bu Daara. déedéet dama ne loolu mënuma ci tontu tey Maw la. d'accord pour le moment sama papa loolu la ma jàngaloo nee na lu jotagul. am na solo soo ci bëgg yow dox nan ñaan yàlla mandat bi ñu jox. ñu mën ko àggaleeg jàmm. lii population Daara bëgg ci dëkk bi. ñu def ko mu ci wàllu ndox ci wàllu électricité. ndax li jàpp nga ne askan wi doy na ko ñu tegal la fi. mais loolu mënuma ci tontu dama ne yow dama bëgg dugal ci loo xam ne lii àggaguñ fa. dama ne lii ma def. population bi ñooy juge. def nañ ay jéego ci ndox. def nañ ay jéego ci électricité. tali yi bees am na fi. lamp yi bees yi musul am na fi. ñi ngi fexe ba goudron yoo xam ni mosu fi am fi. ñi ngi fexe ba nga xam bi lépp loo xam ne bii askan bëgg na ko ñu def ko ci. dama bëgg sax insister ci benn point parce que li nga wax léegi ñu wax ci affaire subvention yi. affaire subvention mi ngi dépendre ci fonds propre mairie. service des impôts dañ fi ñëw ci temps yi def benn mission très importante xam nga Daara Jolof ñi fi dëkk am fi ay bâtiment amul kenn kuy fay impôt foncier bâti depuis 96 ba léegi. à partir de 2020 képp ku fi am bâtiment di nga fay impôt foncier bâti loolu la yoon santaane ñëw nañ def leen recensement bi ñu ngi defar rôle yi su paree ñu indi ko xool waa dëkk bi ñi fi nekk am fa ay tabax te war a fay impôt ñu fay loo leen su ko defee mu loolu day yokk koom-koom bu dëkk bi ci topp muy taxe d'ordure ménagère mooy taxe d'enlèvement des ordures ménagères mooy TOM kër gu nekk daf ko war a fay gis nañ ne 2003 lañ mujj def recensement fii ci Daara Jolof dañ ñëw def recensement bi ñooñu aussi suñ fay impôt bi day yokk koom-koom Daara ba nga xam bi dina gën a li yombal suñu liggéey beneen bi mooy impôt bu ñuy fay par bopp 1000 francs par an. absolument dañ woon délégué de quartier bu nekk dan la sas rek nga indi 1 million par an muy 10 millions ren li ñu encaissé motul 1 million kon ça veut dire que nit ñi tàmmooguñu wala xamaguñu mentalité ne ñoom fi ñu dëkk. ñoo war a jàppale seen commune ku nekk su joxee 1000 francs at mu jot. dañ ne ku dëkk boo xam bi ñeent fukki junni nit a ngi fa loolu ko ëpp. ñu laaj fa 10 millions ça veut dire que dañ ne kër gu nekk su fa ñett nit fayoon kii rek. impôt rek day daal di yomb. ñu xalaat ne loolu. suñ ko defee dana yokk koom-koom dëkk bi. lu mu ci bëgg a def dinañ ko ci def ñu war a dimbale muy étudiants yi muy ASC yi muy jigéen ñi muy les imams ak investissement bu ñu bëgg a def fii yokk école yi ci classe bi am na fi ay abris provisoire fexe ba éclairage public ñu yokk ko ndox mi ñu yokk ko loolu su du koom-koom boobu su yokkoo dina mën a dugg ci kon nag di ñaan opérateur économique fi nekk borom kër yi ñu jàppale les délégués de quartier pour ñu fay impôt bi ñi nga xam bii dañu war fay patente aussi temps yi dégg nga coow li fi amoon ba am ñu tëj seen boutique sax dem mais
patente mënoo ko daw parce que yow da ngay liggéey mooy sa ci ngay tedd suñ ñëwee da ngay waxtaan ak ki jóge impôt ak trésor ñëw di xayma sa boutique ne la ko yow lii nga war a fay soo ko mënul da ngay waxtaan moom bu juboo ci li nga mën a fay nga fay su ko defee mu yomb ci ñëpp parce que loolu ci dëkk bi lay jógaat yóbbuwun ko Linguère yóbbuwun ko Louga donc am na ñeen wax sax neen xaalis suñ ko jëlee daara dañ ko yóbbu Linguère mais loolu Linguère la comptable mairie nekk muy le payeur départemental mooy jot xaalis bi moo koy centraliser mais dërëm bu fay dugg mënut a dem ci beneen commune du Linguère du Sagata du Barkédji lu may Daara Jolof. am na solo monsieur le maire xam naa ni waxtaan bi am na solo mais nag dañ koy yemale fii. peut-être ñàkkul ci yeneen jotaayu peut-être émission bi danañu am occasion de vous revenir ñu bàyyi la kàddu yi mujj nga. tàggatoo ak mbokk yi. kàddu yi mujj de mooy Maodo maa ngi lay sant ak équipe bi nga ànd ak ñuy filmer émission bi di ko rafetlu. man nag tàmm moo di dem di woo télévision naan kaay film lam kaay jël ma parce que dama ci doon liggéey lu yàgg donc du koo xam ne kii rek damay bëgg rek pour wax moo tax ma ne il faut ma woo ñi niñ wax mais képp ku ma saisir ne dama bëgg émission wala dama bëgg enregistré lii préparé wuñ ko démb nga ma wax man ne ñëwal loo soxla nga posé ko ci commune Daara ñu tontu la pour que man loolu laay fonctionner loolu laay liggéey di leen wax ne dama nekk le maire de la commune de Daara donc nekk mu maire rek parce que maay maire u APR puisque APR laay milité wala benn bokk yaakaar la nekk mais dama bëgg nekk maire képp ku yeewoo ci Daara képp ku ci am soxla nga ñëw posé ko ci mairie bi ñu xool luñ ci mën a def lépp loo xam ni bëgg-bëgg askan bi moo tax ñu di si yëngatu kon nag maa dama jël seen diggalam di ñaan seen télévision bi ak seen émission bi yàlla may leen ci ndam mu barkeel di nuyu di sant di gërëm kilifa dëkk bi yëpp temps yi xawoon naa fi tawat yàlla def na kilifa yu bari woonan ma ñaanal ma sant ma gërëm ma di leen sant di leen di wax ñu ñaanal ñu yàlla may ñu ndam ci commune bi Daara dafay commune boo xam bi fi mu nekk sur la situation géographique ab cër la bu ko yàlla jox donc nan ñaan yàlla waa nit ñi gën a nekk benn ñaan yàlla jàmm gën a sax ci dëkk bi di ñaanal suñu responsable politique yëpp ñaan yàlla may leen ndam ci li leen gouvernement bi dénk yàlla def na département li ngeen dañu am ñaari ministre kii di sama rak kii di sama doom muy Aly Ngouille ak Samba Ndiobène yàlla may leen ndam ci li ñuy yëngatu ak suñu député yi ñuy jàppale ci liggéey bi aussi ñu sant leen gërëm parce que yàlla def na am na ñetti député donc ñooñu ak képp kuy yëngatu ci dëkk muy les opérateurs économiques ku ci nekk na nga ñëw dugal sa loxo ci liggéey bi su ko defee mu yem kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm di ñaan émission bi di lu ci rëx nga xam ne xëj na sa doon sama coobare mais wax lu baax wala luy defar wala luy dëgg rek moo taxoon mu jóg kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaan heure bu ngeen ma soxlaa woo leen ma wala ngeen woo suñu collaborateur ñuy waxtaan ñu communiquer ñu commune bi ñoo ko bokk yàlla na nekk commune bi gën a set ci commune puisque loolu mooy suñu mission principale en 2020 kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam merci ñu jaajëfal bu baax a baax mu nekkoon maire bu commune bu Daara Jolof di Momar Ndiaye Mawo mbégte lu yaatu nag tey la ñu amoon ànd na moom ci premier numéro muy autour du table d'une table pardon donc émission bu yees nag bi ñu daal di gën a jagleel gox ak gox goxaat yi nii rek lañ ko daal di fas yéene incha allah wéyale danañ daal di seeti bépp maire ci département bu Linguère waxtaan ak moom waaye tamit li ko askan wi dénkoon juróom ci ay at naam sax comme ni ko waxee léegi ni ko monsieur le maire waxee mandat bi donc yokk nañ ko ba ca kanam yàggatul peut-être ñu daal di xoolaat naka lañ daal di mën a taxawale ay élection ngir xëy na peut-être mën a amaat ay municipalité yees ci biir réew mi kon nag mbégte lu yaatu la ñu amoon jaajëfale ngeen aussi doon teewlu programme Univers Jolof TV di leen jox di daje incha allah ci beneen numéro deuxième numéro lay doon ak beneen maire ci département bu Linguère jaajëfal aussi donc le maire de la commune de Daara Momar Ndiaye Mawo comme ni nga ko waxee léegi à quelques heures la ñu programme l'émission mais avec donc sa disponibilité il a accepté vraiment et aussi donc toutes les questions donc gis nañ ni amul ba mu ci daw bu mu ci xalaat donc am ci réponse effectivement il nous a livré cela donc loolu aussi dañ ko ci rafetlu di ko ci jaajëfal baax bi ak conseil municipal bu Daara Jolof jaa ngeen jëf di jaajëfal également suñu technicien donc ñu nekkoon ci liggéey bi ngir xëy na liggéey bi mën a yemb émission bi ngeen daal di mën a teewlu donc partout à travers le monde di leen jox ci daje incha allah ci beneen numéro Univers Jolof TV jaa ngeen jëf